alxaqulu salimu fil jismi salim lii mooy dëgg te wax la jot kenn du ko miim inna nasafata min al imaani la gaa yi wax man Lamine Diop Mané gis naa fi ahlu quran ñoo xam ni def nañ lu rëy ci cet gi nag loo xam ni kawe nañ njortu waaye nag nañ xam ni ñoom lii ñu def lañ war a def nan xam ni waa ahlu daara ñooy dundal ñooñ daara te ñu bari sudoo ci suñ maam jaara ñetti machine yiy fóotukaay yi la ñu jënd mel ni mbubum donga du tax du dand machine yi ñooy tàmbali tey jii fóot mi danañ ko dolli ba mu daj ci réew mi kon ku ci jàpp ci madaar mbaa saabu eau de Javel omo wala sax mbomb na xam ne am na cër bu rëy ci alxuraan danañ ko fay bis buñ di fay waa alxuraan kuréel bi tuddee ahlu xidma lëkkale daara yi yëpp bëgg leen a jàppale ci njiitu soxna Astu Buri Mbàkke moom Seexu Mustafaa Basiiru Mbàkke ci njiitu sëñ Laat Jaxate sëñ daara ci njiitu sëñ Laat Jaxate sëñ daara di rakki sëñ Xaadi Jaxate daara sëñ Moodu Xaadi Mbuub mi di tarifkat boo xam ni mbër kaamil la nag ca googa wet sëñ Moustapha Jaxate miñ naa social fépp fu ñuy jëfe lu baax dana ca laal ak soxna si lëkkale ndeyu daara yi muy soxna Seynab Lo yore tout tànk yi am nañ 35 kuréel ci gox yi ñi ngi tasaaroo di liggéey ci koñ yi am nañ oto buy wiide duus yi ba mu set lu waay joxe ñu def ca woo nañ ñëpp kat waa ahlu xidma gis ni kuy wax daara sëñ Sohaybu mooy bàyyi ñii sëñ daara sëñ Sohaybu doomam ji gëm sëñ Touba ku jëf lu rëy ci dëkk bii di Touba ak alxuraan doom jaay sëriñ Abdou Samad Sohaybu am na ay xalaat yu jub rafet waa ahlu xidma tudde ko seen bis bii ñëpp rafetlu tey di seen xalaat bii taytumal xawsa bu wér baariha askantumu daara bu wér baaniha danaa dikkaat man Lamine leeral leen seen téléphone yi waaye nag ma wax leen ku bëgg a bokk ñaari weer yu nekk yow ñetti téeméer ngay joxe nag rek sëriñ bi nee na alxuraan moo yonente bi alayhi salaatu wasalaam yéen suñu gan yu tedd yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu noo ngi am mbégte mu mag ngir taxaw ci seen kanam ci xew-xew bu am solo bi ci ngont bu barkeel mi ngir fas yéene fee sànni ay kaddu ci sama tur ak ci turu mbooleem membre yi ahlul xidma maa ngi leen di nuyu ci seen tur gën jaa sell nuyoo di leen dalal jàmm fii ci ëtt bu ci tedd bi ci barab bii ci xew-xew bu màgg bi ci turu ki nga xam ne moo ko jiite muy Sayida Soxna Aïchatu Buri Mbakke bintu Cheikh Mahamadul Moustapha ibnu Cheikh Mahamadul Bachir ibnu Cheikh Khadim radiyallahu anhu di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool ci yokk ak wéram ba li mu yéene ci liggéeyal islam roy ca maam ja Soxna Jaaratullahi Mariama Bousso mu def ko lu kaw jot te ànd ko ak mbooleem waa ahlu xidma ànd ko ak mbooleem jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi nag sangub sang yi Cheikh Mouhamadul Muntaqa noo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba li mu yéene liggéeyal islam yéene ko liggéeyal maamam Cheikhul Khadim mu def ci li kawe njortam te ànd ko ak taalibe Sëñ Tuubaa yëpp bokk jullit yi suñu borom subhanahu wa taala moo ñu digal ci téeréem bu tedd bi na ngeen di jàppalante ci ak mbaax ak ragal yàlla te bu leen dimbalante mukk ci yu waral bakkaar wala ak noono loolu moo waral jotaay bi ñu tudde ko bisub jàppalante bisub dimbalante muy journée sociale bu ahli xidmata ngir delloo njukkal doomu daara yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit ak moroomu jullitam dañoo war a mel ne ab tabax birig yi dañoo jàppalante ba tabax bi mën a nekk tabax kon jullit yëpp dañoo war a nekk benn jàppalante ba lépp lu ñu song mu daan kon mbokk yi ci aayu tedd yooyu
ci la kuréel gi di ahlul xidma jóg ngir jàppalante ak ñi yàlla gënal ci kaw suuf te mooy ak njaboot boppam di ay xejjam di ñooñ alquran di ñu koy jàng ak ay jàngale bokk yi jàppalante ak dimbalante dafay mbir moo xam ne mu yàlla gërëm la wante dafa nekk sax farata ndax ndigalal borom bi la subhanahu wa taala jàppalante ak dimbalante bokk jullit yi dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk ci kaw suuf dund gi mënutoo jag te loolu amut ndax kenn ku mën a sa bopp lépp amut kon kenn ku nekk am na lu sa morom am te nga soxla ko kon kenn ku nekk lu sa morom soxla ci yow bokk yi jàppale ko te yàlla tax loolu moo waral kuréelu ahlul xidmati yi jóg ngir fas yéene dimbalante ak tànneef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne am na lu ko ëpp na xam ne dañ koo séddale loo na bàyyi xel ka nga xam ne yàlla jox ko lu ko doy te xam na la ko ëpp kookee moo ko moom na ko jox bokk yi kon loolu mooy sababu kuréelu ahlul xidmati jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuróole woon na jullit ñi ni ñu war a jàppalante ak ni ñu war a dimbalante mel na wenn yaram ay cër ñoo ko composé ñoo ko boole mu nekk jëmm juróom-ñaari cër yëpp ñoo àndandoo mu doog a tudd jëmm kon jullit yëpp noonu la ñu war a mel soppante yërëmante di jàppalante ba yaram wi benn loxo sax bu méttee yaram yëpp koy yëgandoo kon bépp jullit bu am lu ko métti jullit ñëpp war nañ koo yëg taxaw ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne fexe na ba tàggale benn njàqare ci jullit boo ëllëgee suñu borom dana ko tàqale ak ay njàqare ku fexe ba dindi ay jafe-jafe ci ab jullit suñu borom dana ko dindil jafe-jafe yi àddina ak àlaaxira suturaal ab jullit ci kaw ci àddina suñu borom dana ko suturaal àddina ak àlaaxira yàlla kat moo war lu ndimbal ab jaamam feeg jaam bi mi ngi dimbale moroomam jullitam kon mbokk yi ci ngoon gi ci jataay bii moo tax ñu jóg ngir gaaral lenn ci liggéeyu ahlul xidma ak ci ay yéeneem ëllëg gannaaw ba nga xamee ne ahlul xidma góorgóorlu na ànd ak soxna yu tedd yi ci jënd ay bool ay junniy bool ngir jàppale dongo yi ci ab dund jàppale leen ci ay jumtukaay jàppale leen ci ak set ci ak fóot ci am fóot yëmu ci waaye dafa jënd ay machine fóot yoo xam ne jàppale suñu mbokk soxna yu tedd yi nga xam ne lu ñu sonn seenub coona wala seenub ñàkk du feeñ mukk ci buñ nee donga ba soxla na saa su sëriñ yi ñëwee ñoom ñëpp dagg seen i nelaw dagg seen i coona ñëpp fa seen tàqale ak donga yooyu ak tilim kon loolu mooy sabab ñu jëndal leen ay machine ngir fas yéene koo samp fépp ci quartier yi ci Touba ngir noppal leen ci coono yooyu alhamdulilahi rabbil alamin yàlla jox nañ ci ay machines yu xaw a takk ngir rek setal yére dongo yi ci daara yi kon nag ñoo ngi sant képp koo xam ne jàppale nga ahlul xidma ak lu mu néew ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax waaye rek ñu ngi jagleel ak cant Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou yàlla na ko yàlla dolli ak wér bu baax a baax moom wax dëgg yàlla mi ngi ci wetu ahlul xidma comme ni mu nekk ci wetu daara yëpp nekk ci wetu ñooñ daara yëpp fépp bëtu daara xonke boo geesoo gis Serigne Abdou Samad Mbacké mu Cheikh Souhaïbou ay la xarwa ku ne Serigne Souhaïbou mooy sa baay Serigne Touba mooy sa maam ku ne xam Cheikh Souhaïbou ni mu meloon ak alquran li mu defare ci njabootu Serigne bi kon bu doomam jógee jaar ci tànk yooya la ñuy def mooy ñaanal ko yàgg wér comme ñu ngi koy sant bu baax di sant képp koo xam ne yàlla def na nga fab sa dara jox ko mbooloo mi ngir ñu seen liggéey gën a mën a jàppandi xam ngeen ne Serigne Abdou Samad moomu bis bii moom lañ ko dara jaale moom lañ ko tudde jëkkiwul njekk def ko waaye nekk bi mu nekk suñu wet guddeeg bëccëg ba jaral ko jënd ay machine fóot jënd ay wut ay terrain jox ñu ko ngir xam nañ ne barab bii ñu nekk li muy baax du suñu barab dañ koo luye kat di ci fay weer bu dee ngir rek fóotal dongo yi moo tax mu wut ay terrain jox ñu ko kon terrain yooyu maa ngi woo bépp jullit kenn ku nekk
def sa daraam ngir ñu mën faa def ay machines yu bari boo xam ne fépp ci Touba daara ya fa nekk danañ mën di jël seen foofu di ko indi foofa loolu projet la boo xam ne ñu ngi ci woo mboolem jullit yëpp bàyyiwuñu kenn di woo jullit yëpp itam ci lu jàppande liggéey bi ñu ngi leen di tàll loxo ci loolu ba projet yi nga xam ne yëpp ahlu xidmati am na ko ñu mën ko réaliser ci ak jàppandal ba yalwaan mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi te nekkut loo xamante ne bi lu war la ñàkk pexe rek a ko waral ñu jëlee ko ci dëkk bi te mën nañu ko bokk yi kon ñu leen tàll loxo bu baax ahlu xidma am na yéene tabax ay daara am na yéene defar ay mbaar ahlu xidma am na yéene jënd ay camion vidange ngir jàppale ci suñu mbokk sëriñ daara yi daara la ñu yor xam nañ bu baax li ci bokk yi di daj kon ñu ngi ci woo bépp jullit di la talal loxo bu baax a baax a baax a baax mbokk yi ñu ngi sant sappe alxuraan yi di baayu daara yi tàmbalee ko sëñ Mouhamadou Xaali Mbub nga xam ne moo jiite baayu daara yi te guddeem bëccëgam lépp mu jox ko alxuraan jox ko ñooñ daara fu mu gisee ku baax fu mu gisee koo xam ne ku am yéene la dana ko xëcc dana ko wan liggéey bi dana fexe ba mu def ci loxoom kon kooku ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla guddal fanam te yokk wéram te bari itam ay moroomam ñu ngi sant suñu mbokk soxna yii duñu sonn guddi duñu sonn bëccëg heure bu nekk danañ leen ko yëkkati heure bu nekk ña nga ca donga yi di leen nemmeeku ngir wuutu fa seen yaay wuutu fa seen i bàjjan wuutu fa seen i maam xooluñu donga bi ñoo ko jur wala juruñu ko kon yéen waa ahlul xidma maa ngi leen di jotali cant ci turu soxna Aïcha di leen jotali ak cant ci turu way juru donga yëpp di leen jotali ak cant ci turu sëriñ daara yëpp kenn ku nekk ci ni ñoom gis na boppam ci seenu liggéey yéen day lu ma saa jóg ci lislaam yéen a ciy man la ko tàmbalee soxna Xadija radiyallahu anha kara bi aaya bi njëkk wàcc ci alquran ba mu wàccee di iqra bismi rabbika allazi xalaq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma xaw a jaaxle ba mu demee jëmut ci kenn soxnaam soosu la jëm mu soxna Xadija na sàmmiloo nii sàng leen ma soxna sàng ko bàkk ko kañ ko dal ko xam ne ko yàlla du la gàcceel mukk sayyidina Muhammad amaat fit na ñokkat jóg yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir wa rajsa fahjur sayyidina Muhammad yooyu téeñu yan ba bakara bi ci bàyyi yàlla suñu borom di jëlee musta laal suuf loolu nag soxna Xadija moo ko ci ñemeloo kon yéen soxna yéen itam tax ngeen sëñ daara yi ñeme fu ñu geesoo gis leen ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax di leen ñaanal yàlla na yàlla guddal seen fan yàlla na yàlla yokk seen wér yàlla na yàlla sàmm seen i njaboot lii ngeen def yàlla ngeen ko jariñoo tey ak ëllëg te incha allahu taala loolu mooy am ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ne ba liggéey yawmal xiyaama ba ñëpp nekk ci ay tartar ak yi musiba ak yi jaaxle suñu borom dana yéene na ay na ahlul xidmati ana ñu daal liggéeyu jullit ni nu ne ko noo ngi nii mu ne leen daw leen dugg àjjana ci lu gaaw ci lu am teg benn coono yàlla na ngeen ci bokk ci barke Sëriñ Tuubaa te da ngeen ci bokk itam incha allahu taala ak képp ku leen dimbale ndax alquran nañ alquran ku leen teral ba liggéey suñu borom dana wax yéen waa alquran xool leen ci ñee nga xam ne dañoo naroon a dem ci kër safaan ga ku ngeen ci gis mu naroon a dem mos leen teral ci àddina jàpp leen ci loxoom ngeen ànd demee aljanna kon nag na ñëpp fas yéene amanteeg ñooñ alquran ngir bu ëllëgee duñ dem mukk àjjana bàyyi leen kon ñu ngi guddal ñu ngi sant ñëpp bàyyiwuñu kenn tàmbalee ko ci sëñ Muntaxa doomam a ngi ni toog sëriñ Ibrahima incha allah dina jël kaddu ñu ngi sant sëriñ Abdou Samad di sant sëriñ Ahmadou Badawi moom it waxoon na dana ñëw jàpp na ci liggéey bi ak ci taraanga yi at mu nekk mu def ko ba Aynu Rahmatin bii nga xam ne ndox mu neex la mu am solo mu koy jox bokk jullit yi at mu jot mu yónnee ci ahlul xidma lu am solo ñu ngi koy ñaanal baax yàlla na gën a barkeel baax a baax di sant baax sëriñ Abdul Karim moom sëriñ Mouhamadul Fadil moom itam ku bëgg alxuraan la bëgg ñooy alxuraan la bis bi jàpp na ci bu baax a baax di sant baax sëriñ Hamsatu Mbakke moom sëriñ Sohayb moom itam kenn la bañ ko waxee xamal na ko bis bii sëñ Abdou Samad lañ ko tuddee di caa gën a bëgg daal ne kon ñun dañuy dugg ci biiram yabal na fi ndawam sëriñ Cheikh Saynabu mi ngi toog ànd ak ñi ma àndal ba ñu demee daa dagg mbooleem lu mu doon def siyaar yëpp da koo dagg daal ñuy recevoir laaj ñu lépp lu ñu bëgg a laaj yàlla def na sax barab bi romboon na ko ba xam ba gis ko bañ ko waxee ba mu ne ñu ne ko foofu la
mu ne fas yéene ca yónnee digal njabootam yëpp nañ bokk teew fas yéene jàpp ci liggéey bi itam kon ñu ngi koy ñaanal moom itam yàlla yàggal ko fi yokk ak wéram bu baax a baax di sant sëñ Abdou Lahad Ka mu nga xam ne moo jëwriñu maire bu Touba moom itam taxaw na ci bis bu baax a baax léegi ngeen fi gis muy ay madaar ak saabu ak eau de javel ay téeméer la ak nangam ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax a baax di ko ñaan nag mu gën a yokk liggéeyam gën a yokk taxawaayam ci daara ndax dëkk bii moom dëkku daara la kon ku fi nekk ku ne loo def daara nga ci war a jiital kon terrain yi ñu soxla machines yi ñu soxla ñu ngi ko ci séntu bu baax a baax a baax ak wata yi ñu soxla ak yëpp ñu ngi sant bu baax Ndeye Maguette Diop moom moo jiite district santé bu Touba moom itam at mu jot mu ànd ko ak ñun yónni na fi ndawam ak ay teraanga muy yaa ngeen a gis ay saabo ki eau de javel yàlla na ko yàlla nangu ab liggéeyam te sàmm ko moom itam di sant itam soxna Mami Ngoone Samb moom itam kenn la ci ndey daara yi sampal nañ ko kuréel ca dara mu leen bayal ba waaye day def li jigéen ñëpp def muy di verser ay liggéeyam waaye teewut bis bii bu ñëwee day yónnee ay teraangam yónnee na fi ceeb bu bari bi nga xam ne sama mbokk loolu ni soxla nañ ko bu baax a baax ak yeneen ak yeneen moom itam yàlla na yàlla dugal fanam te yokk wéram bu baax a baax jaarale ko ci sëñ Modou Xaali mi nga xam ne moom itam kenn la ci moom di sant bu baax sëñ Moustapha Jaxate social sëñ Moustapha day koo xam ne yàlla da ko dimbale liggéeyam yëmale ko ci daara waaye ci doomu aadama rek la jëm ba tur woowu taqaloo ak Moustapha yi ba santar jalis bi ngeen gis mu nekk ci wetu Matlabul Fawzayni nga xam ne lañ ca def ëpp na milliard ak nangam sëñ Moustapha Jaxate mii moo góorgóorlu ak ñi ko ci jàppale ba taxawal nga fa ngir dimbale ñi nga xam ne dañu feebar te muy feebar bu doy waar kon kooku itam na ngeen ko ñaanal bi mu xamee ne Ahlul Xidma seen taxawaay mooy lii dañoo daa jóg ñëw ànd seeg ñoom ba machine yii moom dana ci ñëw jënd nañu ay machine naam Ahlul Xidma waaye moom itam ànd naa ki partenaire am jëndal ñu ay machine andil ñu ko kon loolu danañ ko bàyyi si Moustapha waaye ñu ngi koy ñaanal baax a baax di sant mbooleem sëriñ daara yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci rabita bi tam di ci jiital sëriñ Xaari Jaxate mi nga xam ne moo doon yëkkati ay kàddu léegi te moom muy kenn ci Ahlul Xidma di kenn ci ndeyu daara yi di kenn ci baayu daara yi sant sëriñ Youssou Diop di jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah moom itam yabal na délégation bu am solo di sëriñ Lamine Diouf ak ñi ma àndal nga xam ne keroog bañ fa demee itam accueillir nañu wan nañu lépp loo xamante ne bii nekk ngeen ci dañu ko ànd ak yéen yabal na al muridiya ñoom itam ñi ngi ci jotaay bi di ko jël sant ñëpp bàyyiwuñ kenn daal waa daayatu Abraar ak waa daara Naylul Maraam nga xam ne ñoom itam xarit yi di fi jaaroon ba génn bi ñuy yëgee ni dañoo bàyyi marché yëpp ñëw ànd ak ñun ci organisation bi suñu Abdou Sey Dieng ak suñu mag yi waa Sam Jaxate suñu sang suñu ak solo soosu ñoom itam teew nañ sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ Mamadou sëriñ Amsatu Touré sëriñ Amsatu sëriñ Muntaxa Jaxate yàgg na fi lool sëriñ Maxtaar Si Lami di sëriñ sëriñ Touba di kenn ci Ahlul Xidma jël fi kàddu sànq sëriñ Lamine Diop ñu ngi koy gërëm bu baax wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam ashab as-saada as-sayyidat was-saada ayyuha al-hafl al-karim wa duyuf al-kiram assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yasuruna jiddan an naqifa amamakum في هذه المناسبة المهمة وفي هذه الأمسية المباركة لإلقاء كلمة أصالة مني ونيابة عن بقية أعضاء أهل الخدمة نحييكم جميعا أطيب تحية ونرحب بكم في هذه المناسبة الحقرة أيها الحضور الكرام يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا انطلاقا من هذه النصوص نشأت جماعة أهل الخدمة للتعاون مع قيادة الناس أهل الله وخاصته ألا وهو أهل القرآن الكريم
إن التعاون شيء محمود بل وفريدة أمر الله بها بين المسلمين لأنها من ضروريات الحياة التي لا تستقيم الحياة بدونه. إخوة الإيمان والإرادة، حث النبي صلى الله عليه وسلم على التعاون ودعا إليه فقال: من كان معه فضل سهل فليعد به على من لا سهل له، ومن كان له فضل من ساد فليعد به على من لا ساد له. وشبه عليه الصلاة والسلام المؤمنين في اتحادهم وتعاونهم بالجسد الواحد فقال: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسحر والهمة. ويقول ابن الجوزري في قول النبي صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة، ومن يسر على محسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة، ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة، والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. وبهذه الأمسية نقوم بعرض بعض أعمالنا في هذا الباب تشجيعا للعاملين والمتعاونين وخيرهم. بعد شراء آنية للتعاون مع تلاميذ الكتاب في الطعام وتقديم أدوية وأدوات لازمة لهم، فكرت أهل الخدمة في توفير أجهزة غسالات للملابس الأطفال الدارسين في الكتاتيب في طوبى. الحمد لله تم توفير مجموعة من الأجهزة خصيصا لملابس التلاميذ في الكتاتيب، ونشكر كل من خدم دعما ماديا للجماعة. ونخص بذكر فضيلة الشيخ عبد الصمد مكي شعيب على وقوفه دائما جنب الجماعة بالدعم المادي والمعنوي، جزاه الله أحسن الجزاء وأطال بقاءه وحبسه ورعاه. كما نشكر كل من قدم يد العون لأهل الخدمة في سبيل تحقيق مشروعاته تجاه العاملين في كتاب الله. وجماعة أهل الخدمة تدعو جميع المسلمين إلى التعاون معها ومد يد العون إليها حتى تحقق جميع مشروعاتها تجاه الكتاتيب القرآنية في طوبى خاصة وفي السنغال عامة. نشكر جميع الحضور الكرام ونشكر الإعلاميين والضيوف والدوائر والجمعيات والروابط، ونخصص الشكر لأحباء القرآن آباء وأمهات التلاميذ الذين نصروا أنفسهم لخدمة الكتاب، وكذلك جميع المعلمين لكتاب الله الذين تعاونوا مع أهل الخدمة وعرفوا أن هذه الخدمة موجهة خصيصا إليهم، فجزاهم الله خير الجزاء. وندعوهم إلى مزيد من التعاون والتعامل مع أعضاء الجمعية سيما في أمور دينهم مثل دورات وجلسات تعليم القرآن وفرائض العين وما إلى ذلك. كما نوصي بمزيد من الحرص على مراعاة حقوق التلاميذ وتحسين ظروفهم المادية والمعنوية قدر المستطاع. ونسأل الله أن يتقبل منا جميعا وكل عام وأنتم بخير والسلام. kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi ak kilifa yi nga xam ne ñëw nañ ba dem, waaye di leen sant bu baax. bu ma nee kilifa yi nag bàyyiwul kenn, ndax lii liggéey la boo xam ne kenn ku nekk. di nuyu waa ahlul xidma, di nuyu daayira al abraar, di nuyu tamit xidmatul quraan, ndax wax dëgg yàlla sonn nañ ci liggéey bi lool. waaye di nuyu tam waa sécurité bi nga xam ne jàppale nañ na bu baax ci liggéey bi, yàlla na leen yàlla fay.
kaddu yi nga xam ne rot na fi te jëm ci ñun dañ koy jël rek def ko ak laxasaay xam ne booy def dara ba ñenn ñi yaakaar ne baax na boo naagoo rek day yàqu kon ñun dañ koy def ak laxasaay rek gën a góorgóorlu doon leen leeral li nga xam ne ñun seqoon te ngeen ko doon teg ci suñu loxo muy jaar ci Cheikh Abdou Lahad mu di ñu sant ñu di ko defal barab bii ñu jàkkaar lool dañoo fekkoon mu doon barab boo xam ne kenn mënu ci war a dugg muy tabax bi muy lépp rek ba ci courant sax amul woon ci boobu jamono ci barab boobu léegi ñu ne dañ koo bëgg a defar muy barab bu njëkk ci liggéey boo xam ne Ahlul Xidma moo ko moom barab boobu nag fi mu ne nii la fa nekk ci matériel lépp ak liggéey beeg yépp bu ngeen ko xaymaa ma ngay nekk 12,700,000 yoo xam ne bu la neexee ma leeralal la 12,700,000 yooyu nag njàmbaaru Ahlul Xidma la waaye nag du seenum xaalis ndax boo demee ci programme bi nga xam ne mooy programme Ahlul Xidma nga xam ne mooy liñ fay ñoom liñ fa def lépp mi ngi nekk 4,554,250 francs 4,554,000 yooyu yu teg juróom fukk nii la tëddee boo génnee travaux yi génne plomberie yi génne peinture génne fosse yi ak tabax yi courant bi loolu yépp boo ko génnee dafa am ci xaalis loo xam ne dañ koo génne jënde ko ay machine ñun liñ jënde ay machine ñaar rek la muy 1,180,000 francs loolu lañ jënd ñun ñu jël ci xaalis 1,325,000 moo dem ci luñ joxe ci xaalis liquide xaalis boobu nan la tëddee mooy bii dañ koo luye ay weer ba pare di liggéey weer yooyu yépp boo xoolee location bi lañ ca def ak xaalis biñ jox Cheikh Abdou Lahad mu di ko waajale bis bii ak liñ ko joxoon biñ koy jaale woy juróom wa loolu yépp boo ko boolee mooy 1,325,000 loolu xaalis buñ joxe la 1,180,000 yi xaalis buñ joxe la ñaari xaalis yooyu nag boo ko boolee nga moye ko ci 4,54,250 li des ci loolu moom mooy travaux yi nag des na ndax techniciens yi dañ fi war a ñëw defal ay formation ay nit ñu bokk ci Ahlul Xidma formation yooyu duñ ko fay waaye dinañ soxla kuy taal machine danañ soxla ñuy fóot danañ soxla kuy paase danañ soxla kuy dagg ticket danañ soxla kuy libérer bagage ñooñu nag ab xaalis bu bari ngeen di dajale pour man leen a fay waaye liggéey ba buñ ko tegee ci aw yoon liggéey ba mooy jël nit ñooñu fay leen lam desal moom lay jënde ay saabu pour fóotal donga yi leneen li ci des mooy war nañoo wut ay étagères yoo xam ne yére yi ñuy fóot dañ ko jay def wut ay fer à passer ba pare wut ay table yoo xam ne dañ koy teg di ca passer ay yére loolu nag weneen waxtaan la wuy ubbeeku ci Ahlul Xidma ak ñi nga xam ne ñoom ngeen di tànn ñu jàpp ca liggéey ba loolu waxtaan wu xóot la loolu du sama bos seen bos la ndax ñëpp mënuñoo ànd ca liggéey ba waaye il faut ngeen jël doonte benn góor boo xam ne xam-xamam dana màcc jëm ci machine ngeen jàngal ko mu yoral leen machine bi kooka nag mooy dugal machine yi yére yi di fóot waaye yéen a koy programme la muy fóot ñooña nag yéen a leen di former ñu xam machine ndax booy liggéeyloo nit da ko war a xam ngir ki ko yor bu feebaree wala bu bëggee laaj wala bu fa nekkul yooyu da ngeen ko sóoraale kon Ahlul Xidma na tànn ab commission boo xam ne ñoom ñooy yor loolu ñun nag danañ continuer di ànd ak ñoom ndax buñ paree ci barab bi dañoo war a wuti beneen barab beneen bi di des mooy barab biñ moomal suñ bopp ndegam kilifa yi duñ ñu jox bu gën a jege man maa ngi yaakaar ne danañ ñu jox terrain yu gën a jege waaye buñ ko amul barab booba nañ ko waajal mu doon seesu Ahlul Xidma ñu defar ko di fa réunion defar ko di fa def ay machine booba nag mën naa ëpp bii waaye bii nag la ñuy tàmbalee ba mën a defar booba li ma doon leeral bu fekkee am na luñ ci soxla laaj
ñu tontu ci mën nañ ko waaye dama ko doon tënk rek ndax am na détails yu sew yoo xam ne pareeguma ca mais comme bis bi yombul te ñëpp a ngi fiy daje te mbirum xaalis dugg na ci muy jaar ci suñu loxo day baax ñu leeral ko ngir ku ci amal lu ko lënt mu laaj ko ci jataay bii ñu tontu ko bu dee dara lëntut nag ñu continuer suñu liggéey wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ay góor ak i jigéen bokk ko jigéen ñi ñooy man góor ña fopp kon ñoom ñu mën a jaajëfal lañu Ahlu Xidma bi mu taxawee ba léegi lu fi taxaw jigéen ñee ko taxawal man nag samay kàddu dadul mën a neex parce que man dëgg rek laay wax jigéen ñi itam nit ñu soppee sëriñ bi mu suñu première centre ñu dëgg Soxna Jaaratullaay suñu mbokk yi nga xam ne ñooy waa Jurbel di ay ndey daal di am passif muy soxna Soda Faye jiite leen Baye Fall suñu Souley Gaye macha allah di suñu ay royukaay man commencé ba léegi tey ñu ñëwoon ci bis bi macha allah kon jox leen ñu wax seen i kàddu ci bis bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu man la Maam Jaara Diop ànd ak soxna Guèye ànd ak soxna Yacine Mara ñu teewal fi soppay alquran mi nga xam ni sunu yaay Soda Faye moom Baye Souley Gaye bu njaareem moo ko jiite ak jamaatu xidmatul quran fekk si fi ahlul xidma dimbali daara ci njiitalu soxna Astu Buri ak soxna Amital di leen jaajëfal ndax ñoom kat bi nga xamee ni yaa Soda tàmbali na liggéey bi 2005 ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a xeeñtu si ngir bëgg alquran ngir bëgg daara léegi yaa Soda Faye moomu 2005 8 mars si la ko yàlla dimbalee mu am tawféexu mu woo ay mbokki soxnaam ne dafa bëgg a liggéeyal daara maanaam dafa bëgg a liggéeyal suñu borom ci ndongo daara yi commencé ay juróom ak fukk weer woowu mi ngi njëkk a am juróom fukki junni daan ko yóbbu ci benn poste de santé weer ya ca topp yëpp bu ci ne day am téeméeri junni di ko yóbbu ci poste de santé ba sëriñi daara ya ak ndongoy daara yi di fa fajoo waaye bi ñu demee ba nga xam ni 2016 mu ne léegi pourquoi pas ñu mën a jënd ab terrain tabax ci poste de santé foofu da nga fay xamee ni daara ji mooy solution bi daara du grève du ñaxtu moom day nekk ca lam war a nekk ba état teg ko loxo ndax ku nekk xam na ni santé ak éducation état yëpp fu état la mais daara ji du xaar day nekk sa lam war a nekk état bu yegee ñëw teg ko loxo léegi bi yàlla dogalee ñu tabax case de santé boobu équipé ko wut médecin wut ay sage-femme ndax jigéen ñi dañuy ñëw di fa faju si wut ay infirmière ba tabaxal leen logement waaye loolu lépp ñu ngi ciy demee ci fukki dërëm juróomi dërëm yi ñuy màjjaal ba léegi depuis 2005 ba léegi ñetti weer yu nekk dinañ dajale ñetti millions yooyu bu ñu ko dajalee ñu ngi koy yóbbu ca pharmacie ba pour jënd garab yi ndongo yi waaye li nga xam ni mooy personnel ba nga xam ni moo nekk sa poste de santé ba ñu état jëlalagu leen ko kenn jëlalagu leen ko wala du benn bonne volonté mais ci néegi ñu ngi yor këll yi ba tey di dugg fu nekk rek ci barke manzal lazi yuxridullah xardan xasadan fa yudaa'ifuhu waaw léegi waaye loolu yamuñu ca mais dañuy daan fóotal daara yi ci ay quartier mais léegi dem nañ ba am juróomi machine yi daan nañ ko boole ci biir poste de santé bi waaye ku nekk xam na ni ab malade fu mu tëdd mënut a ànd ak machine si lañ ko génnee jënd ab barab mu jàkkaarloog poste de santé bi waaye barab boobu nag amaguñu luñ ko tabaxee ay mool lañ fa def depuis janvier ba léegi am na tam wutal nañoon mbaar moo xam ne dañ siy toggal dongo yi léegi ñuy ñaan képp koo xam ne bonne volonté la nekk fii si Touba di liggéeyal daara ñu ngi lay woo ñun soppee alquran Maam Soda Faye moom Baye Souley Gaye mu jàppale ñu si foofee nga xam ne war nañ koo tabax pour fóotukaayu yére yi ndongo yi ndax juróomi million rek moom moo koy tabax di jaajëfal yéen tam seen ñëwaay bi nga ñëw fii mu nekk ab sañoo ci ñun jigéen ñi Touba ndax ñun dañ leen a naw ci li ngeen ñu def ndax ay fukki juróom moo leen may seen poste de santé yooyu ngeen am ak seen centre de fóot yooyu ngeen am benn état fekku leen ci ñun waa Touba ba tey ñoo ngi koy nekk waaye seen jigéen ñi mbootaay dañoo am jom taxaw seen waa taximaan yi noonu borom sare yi noonu daayira yi noonu kenn desul ci Jurbel kenn ku ne gënoon maa bëgg daara kon nag ñun war nañoo roy ci ñii soxna Jaara nga sax nga ñu waa Touba jigéen ñi ñu taxaw comme ni waa Jurbel ñu taxawee ci daara waaw ay jàmbaar lañ nag moom macha allah ndey daara yi waaye mbootaay yi ñoo des ak association yi des nañ taximaan yi borom sare yi bàyyiwuma ñeen daayira yi tamit des nañ
waaw waa Touba xanaa dañ leen di soññaat rek ndax fas moom lu mu gaaw du tee ñu làbbali ko ay jàmbaar ngeen ndax tey li ñu fi indi mooy yéen a ngi doon inauguré ay fóotukaay tey dajale ngeen am ngeen léegi maanaam macha allah ñun ñoo leen jur ñun waa Njaareem waaye tey daa mel ni ci wàllum fóot mi moom ñun juróomi machine lañ amagum yéen it tey am ngeen juróom te yéen a ngi togg maanaam jël ay bool séddale ko ci kër yi bépp ndey daara bu nekk ci kër mu ngi tibb di jox léegi mu ngi tibb di jox dongo maanaam kenn lekkatul ba mu des yax yaag mu caar ya nga jox ko dongo waaw kon ñooñu ñoom xam nañ alxuraan xam nañ ki ñuy jox ndax suñu borom nag boo koy jox da nga koy jox la gën a baax moom it bu lay jox mu jox la gën waaye doo bàyyi desit nga koy jox suñu borom kenn du ko jox desit suñu borom da ngay sa tibb yu njëkk ya nga koy jox moom it bu lay jox mu jox la sa tibb yu njëkk ya kon ñoo ngi soññaat suñu bopp ñun waa Njaaréem di soññaat waa Touba ñu gën a góorgóorlu xam ni suñu borom kat lim ñu fi wàccee du lenn lu may liggéeyal ko ndokk yàlla nag bam ñu boolee si ñu koy liggéeyal asalaamaaleykum. ñoo ngi jéggalu bu baax a baax ci coono yi ñoo ngi ciy jéggalu bu baax a baax di sant bu baax waa Njaaréem man nag li ma ci bëgg a dolli mooy waa Touba war nanoo taxawaat takkuwaat bu baax a baax nag ndaxte sa royukaay waroo mukk mu di dam di la ba muy dem di la ba kon nag waa Touba ñu ngi leen di woo bu baax a baax ñu jug takkuwaat ñëpp nag comme ni ko soxna Amital waxee association yi natt yi képp koo xam ne rek bonne volonté nga koo xam ne alxuraan ñor na la ñoo ngi lay woowaat bu baax a baax nga takkuwaat ndax bëgg nañ bu déwénee incha allah luñ fi joxe tey ñu joxe fi lu ko ëpp luñ fi wàññi tey ñu joxe fi lu ko ëpp. sant bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne mbooloo mi am nañ ko ci daara ndax kat moom daa jàpp ne fépp fu daara nekk ci réew mi waaye rawatina fii ci Touba dafa wax lépp boo leen yëngute yi fay def yëpp ci li dimbali daara ji loolee moom la wax moo tax mbooloo mi ak mbooloo yi mel nii nga xam ne dañuy jug di jàppale daara dañuy jàpp nañ lépp moom lañ koy defal mu ciy sant bu baax nag sant yu kawe lool te di ci ñaan itam suñu borom gën koo dëgëral ndax ku ne xam na ne dëkk bii di Touba ba ko sëriñ bi di sant daara rek la ko jàppe woon mu ngi di fi jàngale alxuraan xam-xam ak di fi yare kon moo tax loolee di sëñ bi namoon ba tey moo fi nekk Touba ba tey daara la kon képp koo xam ne yaa ngi fi di yëngu ci daara nga xam ne loolee sëriñ bi yéene woon loolee yaa ngi ko ci nekkal kon nag ñu xam ne liggéey bii du liggéey bu ndaw liggéey bu rëy la boo xam ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngatu ci daara ñoona di jàngale alquran ngëneel yooyu nga xam ne moo nekk ci ñoom ngëneel yooyu nekk ci ñoom te ñu gënee ko ñu dul ñoom nga xam ne itam mbooleem yëngatu ci daara di jàppale seen daara yi ñoom itam noonu lañ gënee ñoom itam ñu dul ñoom ci liggéey boobee kon liggéey la bu rëy boo xam ne mën na si cee amee ngërëmal yàlla mën na si cee amee ngërëmal sëriñ bi te loolu rek mooy bëgg-bëgg murid bi gën a kawe ci ay bëgg-bëgg murid bi moom lan rek la bëgg mooy ngërëmal sëriñ Touba li nga xam ne moo koy jokkale ngërëmal suñu borom te lii jëf la joo xam ne ku ne xam ne mën na si cee amee ngërëmal suñu borom ndax ku ne xam ne ku nekk ci daara di jàngale di sonn ngir yàlla loolee des na ci fàggoo ngërëmal suñu borom kon it ña nekk di jàppale ñoo nekk daara ya loolee itam des na ci fàggoo ngërëmal suñu borom te ku ne xam na ne donga bi nekk daara ji di jàng li ñu soxla dafa bëri soxla na ak cet soxla na itam aw ñam yoo xam ne moom lay dëgërloo ba mën a jàng na mu waree te loolu yëpp
léegi-léeg seen daara bi du ko mën a fàggul boppam na mu war te waajur bi itam lu ci bari bu yóbboo seen doom ci daara yi dañ leen di bàyyi ak sëriñ daara yi kon léeg-léeg sëriñ daara yi dañuy am jafe-jafe yi wàccoo loolu ci gone yi kon moo tax ñi nga xam ne dañuy jóg ngir jàppale sëriñ daara yi ci loolu jàppale walla sax waajur donga yi ci loolu kon loolu liggéey bu baax maanaam sax lu baax mën ko féete kaw loolu kon daal sëriñ bi ñu wax ne dañ xam ne liggéey la boo xam ne li ci ne buñ ko jàppee ni ku lu woyof nañ ko jàppee ne nañ jàpp ni liggéey bu kawe la ndax suñu borom moom bu fekk ab jëfi jaam ndegam ma ngay sell lu jëf ju ndaw ndaw waaye rawante naa nag bu dee jëf ju mag bu ko xam ne ne ci jëf rek la suñu borom di gërëmee ab jaamoom te ngërëmal yàlla kat mooy li nga xam ne aljana ji nga xam ne moom lañ gën a bëgg sax ngërëmal yàlla ko dàq te moo ko fekk kaw te ku ne xam ne lii les ma fàggoo ngërëmal yàlla te yàlla kat jaamam bu mu gërëm moo koy mbaa yàlla mooy buutu ko topp dara ndax ci sahabatu rasul yi nga xam ne kat dañoo fekke woon Badar te si suñ borom mbaa yàlla leen ngir maa ne bi nga xam ne am na ci ñoom kon ngërëmal yàlla rek ñoo mën a sax kon nag lii buntu la ci buntu yooyu boo xam ne ku ci nekk yaa ngi ci li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi ndax xam naa sànq ne daa fi Tuubaa moom daara la ku ci nekk yaa ngi ci li sëriñ bi bëgg waaye it yaa ngi ci li nga xam ne moom suñu doon bëgg ndax diine moom bu ñu ko waxee bu lislaam li mooy alquran kon képp koo xam ne yaa ngi sàmm alquran yaa ngi dimbali ñi ci nekk di leen taxaw te yi nga xam ne moom ñu koy ñaan na nga xam ne kon yaa ngi ci liggéeyal diine waaye yaa ngi ci liggéeyal lislaam itam ndax gone yi jàngal alquran saa bu ñu ko wattoo dem jàngi xam-xam ñoom itam ëllëg dañuy taxawaaye yaatal diine ji kon ñu leen taxaw ba ñu mën a egg foofu ñooy itam kenn demul ñu des kon sëriñ bi ñu ngi gën a soññee bu baax di gën a ñaan itam yàlla gën ñi ci neex suñu borom gën cee xirtal te lañ ci am itam ci yéene yu baax suñu borom gën leen cee dëgëral gën leen cee defal ay tawfeex ba fañ te bëgg a yegg ñëpp fépp ci yéene yi am ci daara suñu borom dafa leen ci ak njàppandal ba lépp jàppale si ñoom xam naa kàddu yi moom dañoo lot sax ci waxal kàddu kilifa waaye ngeen xam ne rek lu ci manqué itam ci ñàkk solo fi ci doon wax la rek waaye lu ci baax itam ci ndimbalu yàlla rek ak xëy na yéene ki ñu fi teewal kon ñu ngi santaat ñëpp di ko tàmbalee ci kilifa yi gën a mag bu ci ñi ci suuf di nuyu itam suñu kilifa boobu soxna su loolu soxna moom soog si di ziar bu baax a baax di ziar mbokk yi soxna yi mu àndal tam di leen gën a soññaat bu baax a baax ci liggéey bi ndax liggéey bi agsi na ñun fee ñu nekk ci daara ji di daara Tanzil ku leen ko nekkal di soxna Seye Gueye moom daay faal bi soxna Maodo ñu taxaw moom itam ñu taxaw ne def ñu kenn kàttan ci wàllu fóotal gën a yegg yi ni mel kon ngeen xam ne rek loolu daal moom liggéey bi daal la ñu noonu ku ci nekk yaa ngi ci nekkal sëriñ bi waaye yaa ngi liggéey tamit suñu borom kon ñu ngi nuyuwaat ñëpp di jéggaluwaat bu baax a baax di wax salaamaaleykum wa rahmatullah